Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal ñu ngi nii ñëpp di leen ziar ñu ngi ñëw tey ngir leeral projet bii di projet PASTEF bi nga xam ne altine ji ñu jàll premier ministre Ousmane Sonko jébbal na ko président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy ab téere di ab sumb boo xam ne ci lañ fas yéene doxale ni ñu yore Sénégal fii ak ñaar fukki at ak juróom yi ñu jëm yi ñu ñëw ñu fas yéene def ñeenti ndéggan nag faram fànce ñeenti wàll yooyu nga xam ne moo tënk système bi benn bu nekk ñu beral ko ndéggatu boppam. kon ci ñeenti xaaj yi nga xam ne moo tënk projet bi damay tàmbulee ci wàllu li ñuy wax koom muy wàllu économie ñoom nag ci seen gis-gis dañoo fekkoon ci Sénégal mu nekk Sénégal boo xam ne li fi nekkoon mooy économie boo xam ne moom la ñuy wax économie extravertie maanaam mooy économie boo xam ne mboolem li nekk ci réew mi daanaka ci koom Sénégalais yi dañ ko moomut lépp day delluwaat bitim réew ñoom nag ñu bëgg a jël réew mi foofu indi ko ci li ñuy wax économie endogène maanaam mooy économie boo xam ne Sénégalais yi ñoo koy moomaat économie Sénégal day départ ci Sénégalais bi wëlbatikuwaat dellu siwaat ci Sénégalais bi maanaam li fi amoon nga xam ne lépp daanaka ci réewi tubaab bi lay dellu sa téléphone portable bi nga yor tubaab yee ko ñoo la ko jaay crédit bi nga ci def tubaab yee la ko jaay connexion bi ngay jënd ceeb bi nga lekk bitim réew la jógee yére yi nga sol bitim réew la jógee oto bi nga dugg bitim réew la jógee réew mi amoon lu mel ne ay Auchan ay Total ay Canal Plus maanaam lépp réew mi rek daanaka bitim réew la jógee nga xam ne saa yoo génnee sa xaalis ci sa poche di jënd dara rek xamal ne loolu ngay jox xaalis boobu ngay joxe bitim réew la jëm ndax lépp tubaab yee ko moom lii Sinwaa yee ko moom lii marocain yee ko moom wala turki yee ko moom loolu mooy économie extravertie léegi nag ñoom dañoo bëgg a jóge ci système boobu ñëw ci li ñuy wax économie endogène mooy fexe ba dooleel sénégalais bi mu moom li nekk biir réewam lépp di départ ci sénégalais bi tourner dellusiwaat ci sénégalais bi foofu lañ loolu daal lañ bëgg a dooleel d'abord waaye du leen tere nag ubbeeku di jëflanteeg waa bitim réew ci biir loolu nag ñu bëgg a développer moteur yi nga xam ne mooy moteur croissance yi lu mel ne wàllu mbay moteur yi nga xam ne ñooy téye économie ñooy soqali réew moteur yooyu bëgg nañ koo soqali bu baax a baax lu mel ne wàllu mbay lu mel ne wàllu napp lu mel ne wàllu commerce lu mel ne wàllu industrie usines yeeg yu demee noonu wala lu mel ne wàllu càmm gi li nga mën a sàmm ci ak jur ni mu baree ak la ca mën a soqaliku ci koom ci xeetu meew ak yu demee noonu ay derak yépp loolu lépp daal bëgg nañ koo suqali muy moteur de développement ci wàllu économie boo xam ne ci la ñuy déparé ci biir loolu nag ñu bëgg a taxawal ci réew mi juróom-ñetti pôle territoire compétitif maanaam ay gox ci réew mi séddale Sénégal juróom-ñetti xaaj bu nekk ñu xool gox boobu lan moo ëpp ci seen koom ca la leen yàlla defal ñu jéem a jàppale waa gox boobu ci loolu koom-koom boobu nekk seen réew seen gox ñu suqali ko ba gox boobu yépp gis ci seen bopp du leen jaral ñuy génn seen gox di dem Ndakaaru wala ñuy dem bitim réew ci noonu nag juróom-ñetti gox yooyu nii la demee juróom-ñetti gox yooyu mooy Ndakaaru ak Jurbel Louga goxub boppam la mën nañ koo tudde Bawal ak Njaambur am na goxub nord mooy fi ñuy wax côté Waalo lu mel ne Ndar lu mel ne Ross Béthio lu mel ne Podor Richard Toll Dagana xeet yooyu ñeenteelu gox bi mooy fi ñuy wax nord est mooy fu mel ne Fouta xam naa lu mel ne région de Matam lay yóbbaale juróomeelu gox bi mooy sud est lu jàpp Tamba jàpp fu mel ne Kédougou foofu ñuy wax Bundu jàpp Pakaaw juróom-benneelu gox bi mooy sud bi Casamance mooy lu mel ne région Ziguinchor ak Kolda ak Sédhiou juróom ñaareel bi mooy digg réew mi centre bi fu mel ne Kaolack jàpp Fatick juróom-ñetteel bi ci mujj mooy Thiès mooy fu mel ne Kajoor juróom-ñett noonu lañ séddalee Sénégal gox bu ci nekk am na luñ gën a ràññikoo ci wàllu koom
léegi nag état bu Sénégal fas yéene fekk nit ñi foofu ñu nekk la fa yàlla def ci wàllu koom ñu jéem koo suqali fu mel ne Ndakaaru lan lañ fay xaar ci ñoom bu ñëwee ci pôle bu njëkk bi mu mel ne fu mel ne Ndakaaru foofu mën nañ fa suqali koom-koom yi ñuy bëgg wax lu mel ne capitale mondiale de la mode et de la culture africaine maanaam lu mel ne wàllu lu ñuy wax wàllu mode wàllu styliste xeeti ñaw ay yéreek defar ay saagak defar ay dàllak jaay lu ñuy wax culture africaine costume africaine yi lépp loo xam ne rek ci wàllu col wala ci wàllu mode africaine daf koy soxla bëgg nañ ko développer bu baax a baax ci fànn woowu moo xam ci wàllu culture africaine la wàllu théâtre wàllu cinéma wàllu xeeti wayak yu demee noonu yëpp daal wàllu cinéma ak yu demee noonu daal yooyu yëpp ci Ndakaaru mën nañ ko suqali bam jur comme mu baree bari ñeel waa Dakar ak waa ñeel waa